Yo tey bon dama dugg ci salon bi donc boo duggee salon bi nii ngay ñëwee côté bi fee ngay jógee nii ngay ñëwee léegi boo ñëwee nii xam nga salon bi kii bi fii lay tëjee ko bunt bi nii lay def donc léegi donc interrupteur bi tam mënul nekk nii waaw mënul nekk nii quoi parce que nit mënul duggee ne gisul contact bi mu ñëw ba nii di wër interrupteur bi donc c'est pas logique quoi donc lu gën a logique mooy nga def fii métti na nag quoi béton la mais nga def fii si interrupteur yi fi nga def 1 2 3 parce que dafa am salle à manger ak salon bi salon baa nekk nii li salle à manger bi la salle à manger maa nekk nii mais léegi kon interrupteur yi fi nga koy def 1 2 3 yëpp nga def ko ay double allumage parce que dafa bëri ay applique ay spot moo gën a logique metti na mais nii lii moo gën a logique parce que dugg nii interrupteur bi nekk nii nga tijji bunt bi nii ñëwaat nii si interrupteur bi esthétique bi day ñaaw te booy liggéey à chaque fois booy liggéey da nga war a sóoraale esthétique bi waaw mooy xam nga nit yi moom lu ñuy gis rek la ñuy juger quoi donc liggéey bu rafetee rek waaw mooy loolu parce que liggéey mooy jaay boppam comme li gars yi di wax bul jiital xaalis bi mais professionnalisme na daw quoi parce que liggéey bi mooy jaay boppam. yow guys ok monté nañ ko bon xam nga li porte salon la boo duggee bunt bi nee lay dem donc fii mënoo fi def interrupteur te côté bee tamit mënoo fa def interrupteur donc fii moo gën a logique quoi xam nga objectif bi mooy nit bu duggee normalement nit bu duggee warul di wër interrupteur bi quoi nit pièce bu mu dugg muy chambre muy salon fépp fu mu ti dugg warul wër interrupteur bi dafa war a taxaw dafa war a dugg rek gis interrupteur bi warul nekk fu ruqee ak yooyu noonu quoi logiqueul quoi donc lii bien vrai que poto la mais laaluma benn fer mais négocier naa xam nga ba monter fi 3 boîtes